waa daayira sopp nabi bu Louga Bambara ñoo am mbégte lool di leen yëgal seen conférence bi nga xam ne ren 8e édition bi ñu jàpp ko altina fukki fan ak juróom benn ci weeru mars 2026 di tombé ak guddig laylatul qadr kon mbokk jullit yi bés baa ngoog yan nañu ko fekkee ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alfi'lu bi xayri iznin. nee na alfi'lu bi xayri iznin. jëf bu àndul ak ndigal. nee na jëf bu àndul ak ndigal. ñaare noonu nu mu rëy rëy. ñaare nu mu rëy rëy. njëriñ nga du bari. njëriñ nga du bari. waa daayira sopp nabi bu Louga Bambara ñoo am mbégte lool di leen yëgal seen conférence bu mag bi nga xam ne at bu jot ñu amal ko lépp ñu fas yéene amale ko ci ndigalu Cheikh Bachir Kounta bu Louga Bambara xalifa général des Kountiou fii ci Kaffrine. waa daayira sopp nabi bu Louga waa daayira sopp nabi ren mooy juróom-ñetteelu édition boo xam ne dañu koy siiwale jouru laylatul xadri ñu ci amal conférence guddi gi ñu màggal laylatul xadri bi ñu taxaw ñuy jàmbaari fa tabarakallahu seen njiit di cheikh bu Coulibaly ñu ngi koy nuyu bu baax waaye di ndokkeel itam seen njiit bi nga xam ne dellu këram dellu dëkkam moo ko tàqale koog ñoom muy Mouhamadul Bachir Kounta mu Sëriñ Mohamed Lamine waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo yor seen wàllu njàngale mi ci biir daayira bi muy imam Mouhamadul Khalifa Kounta ak imam Almami Dramé waaye di nuyu jigéen yi tamit présidente beeg waaw ñëpp fa tabarakallahu abidin mi nga xam ne kuréelu tabala gi moo leen jiite kon waa daayira sopp nabi gi ñoom it seen bés gi di tombeek altine le 16 mars 2026 foofu ca Louga Bambara conférence bi fa tabarakallahu ñu ci woo ñëpp nag waaw woote nañ ci rajo yi waaye du tee it ñu ngi soññ di leen ci woo yéen ñëpp ndax ku war a def conférence bi di imam Abdul Karim Kounta di alimul allama di ko xam ni yàlla dénk na ko xam-xam te mu màndu ci te mu sawar koo joxe nga xam ne amul benn conférence bu muy def ci àdduna di laaj xaalis léeg-léeg mu def conférence ba pare sax duñ ko jox dara ba ne leen loolu nag nañ koy moytu loolu métti na ndax bu muy jàng ba xam li mu xam ba di leen ko jox métti woon na lool daj na ci lu ne wallaay ndeysaan kon ñoo ngi ñaan yàlla moom imam Abdul Karim yàlla may ko gudd fan ak wér fa tabarakallahu nekk borom xam-xam bu baax moo war a def conférence gi foofu ca Louga Bambara di le 16 mars incha allah nga xam ne xale yi tamit dañ ciy joxe ay ndogu waaw lépp luy xeetu ndogu rek danañ ko defar mu yemoo ak heure bu ñuy dog bu ko defee képp ku ñëw ci bés bi rek na nga sóoraale ne foofu ngay dogee incha allah bu ko defee loolu it ñu bàyyi ko xel ñu ngi ko darajale nag cheikh bu Mohamed Kounta muy taawu Serigne Bachir at wu ne dañ ne yow lañ koy tuddee li fekk conférence bi ñu ngi koy amal kuñ ciy tofal ñu tofal ko ci moo tax ñu tofal ci alhaaji Jara di imam fële ca Jogo doon taalibe boo xam ne ku ñëpp ràññee la ci pas-pasam moom it dañ ko darajale bés bi ak ki nga xam ne di Samba Traoré ñu gën ko xam ci bàcci moom it nekk jàmbaar doon liggéeykat waaye yëwén lool ci lu muy liggéey fa tabarakallahu solidarité mu man ko lool waaye tamit soxna si nga xam ne borom këram sëriñ bi cheikhal na ko muy Cheikh Abdou Traoré kon ñu tuddee ko moom soxna Aïssa Diallo moom nekk jàmbaar fekkee lu bari xam lu bari daan ànd ak ñoom Cheikh Roqaya Dumbiya ci laylatul xadri bi ñoom masuñ cee tayal boo tax xale yi tamit jël bés bi darajalee ko moom soxna Aïssa Diallo moom it mu ngi dëkk ci Louga Bambara kon mbokk yi mu ngi noonu laylatul xadri nag wax naa leen ko sànq bés la boo xam ne bésub dogal la ci la yàlla di dogal sunu am ci la yàlla di dogal sunu ñàkk ci la yàlla di dogal sunu dund ci la yàlla di dogal sunu dee ci la yàlla di dogal itam lu ñu war a dal ci at wi kon guddi dogal la boo xam ne kon ku nekk war na ca profito te
te yàlla da ciy nangu ñaan yàlla da ciy nangu ñaan da ciy nangu ñaan bu wër fa tabarakallahu kon bés la boo xam ne itam malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril wàcc gu ñuy wàcc ne dañuy nekk ak ñun bu ñuy màggal bés bi ba fajar. am na yeneen riwaaye yu wax ni déet malaaka yi dañuy des ci àdduna ba bu ñu demee julli korité ba dëpp ñoom ñu soog a yéeg jottali suñu borom xibaar gi kon lu ko dalee bisu laylatul xadri ba bisu korité jaam bi war na cee farlu ci digganteem ak boromam bu baax a baax a baax a baax fa tabarakallahu bésub alquran la ndax si la alquran wàcc te dara gënte tedd ci àdduna lu yàlla lu ñu yenent bi bàyyi lu gën alquran kon alquran ci lu mu wàcc kon anniversaire alquran la bari na xew-xew yu bari ci laylatul xadri boobu la xewee kon bu ko defee ñun ñëpp dañu ko bàyyi xel te gën a sellalaat suñu yéene gën a sellalaat suñuy xol fa tabarakallahu di gën a def lu baax suñu diggante ak suñu mbokk gën a ràbb suñu diggante ak mbokk yi gën a ràbb suñu diggante ak dëkkandoo yi waaye diggante ñooñu jullit ñu gën koo rafetal la taxal suñu diggante ak ñoo xam ne sax mbokk ñu ñoom diine ndax mbokk yi bari na jaamu yàlla bu nit di sonn lool te fekk am na lu ko gën a jege bu jaaree foofu rek moom ci la maqaamam di gën a gaaw a yéegee kon nañu baal te xaq man de baal naa ñëpp xaq maa ngi sàkku ñëpp nu baal ma xaq moo xam ku ma xam ak ku ma xamul képp ku ma mas a def loo xam ne moo xam naa ko wala xamuma ko man baal naa la xaq kon ñun ñëpp it baal bu ko defee yàlla sunu boolee baal yërmande day wàcc ci sunu kaw yu ñuy dégg yëpp yàlla musal nu ci muy jikko yu rafetul yi waaw doy na waar waaye yàlla rek moo nu mën a muccal yal na yàlla muccal kon mbokk yi ragal yàlla it daal yal na nu ko yàlla defal ndax yàlla bu nuy wax ne woor leen dafa ne ndax ngeen jëlee ci ragal yàlla wax naa leen ko ne ragal yàlla googu lu muy firi mooy jomb waaw doomi aadama wala jullit li fekk yaa ngi jomb rek ragal yàlla moo ngi ci yow kon yàlla nu yàlla may jomba def lu ñaaw jomba wax lu ñaaw jomba xool lu ñaaw jomba dégg lu ñaaw jomba dem fu yàlla gërëmul yàlla na nu ko sunu borom defal sunu xel yi luñ ci xalaat ak sunu xol yi yàlla na lépp di yàlla lu ñuy yëgit yàlla na doon yëgu sunu borom ndax bari naa na doomi aadama fu muy amee jafe-jafe mooy li muy xalaat ak lu muy yëg te da nga xam ne li ngay yëg ak li ngay xalaat sunu borom moo fay doon sa juge waaw bu ko defee li ngay feeñal ci acte pratique yi nit ñi di gis foofu moom na nga xam ni nit ñi mën nañoo interpréter di la seedeel loolu di la critiquer di la juger ci yooyu waaye doomi aadama lu mu war a gën a bàyyi xel dëgg mooy lu muy yëg ak lu muy xalaat waaw loolu lu am solo la ndax sunu borom moom rek kay ñëw foofu doon foofu sa juge waaw te yàlla dafay àtte bu baax a baax a baax kon nañuy xalaat yu rafet te yëg yu baax waaw kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje rek incha allah ba le 16 ca Louga Bambara incha allah ci laylatul xadri bi ànd ak conférence bu ñuy amal foofu waaye lépp nag ci teewaayu ak ci kilifteenu sëriñ Mouhamadul Bachir Kunta Nuurullah ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér xaqa xadri wal miqdaar azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf